salaamaaleykum xibaar yi di ci gën a fës tey bokk na ci démenti bi avocat Ousmane Sonko indi kenn ci ñoom di maître Bamba Cissé nee na mosuñu daal di ne dañuy saisir cour suprême ngir ñu daal di dindi blocus bi nekk ci buntu këram nii également ngir ñu daal di koy delloo ay téléphone am xibaar la boo xamante ni tey dañ koo daal di wërale ci yenn ay xëtu yéenekaay ñu ne Ousmane Sonko dafa saisiroon kon sur cour suprême ngir lépp li nga xamante ni may na ko mu liberté ñu daal di ko koy permettre ni ki ñu delloo ko lépp li nga xamante ni jëm na ci téléphone am ci ordinateur am kon loolee lépp dara du ci dëgg ki ko rek daal di dëggal moom moo di avocat bi di maître Bamba Cissé. xibaar yi ba tey lu ñeel Ousmane Sonko déggoon nañu ñu ne dafa daal di yónnee émissaire ca président Macky Sall te kooku du kenn ku dul Pierre Atepa moom nag daal di nay indi leeral par rapport ak lu ni mel ginnaaw nag ba Pastef daal di weddee lu ni mel. Pierre Atepa nee na moom dem na ba kër Ousmane Sonko dafa am permission spéciale boo xamante ni dañ ko daal di jagleel ba gis na ko nee na il se porte très bien waaye nag affecté na am na lu ko affecté mentalement mu di ni mu gisee ñu daal di koy tëj njabootam mu ne nag loolu gis nañu ni Ousmane Sonko préoccupé na ko ak nit ñi nga xamante ni jot nañu daal di faatu ci manifestation yi donc mentalement ci noonu la Pierre Atepa daal di wax am na lu ci atteindre Ousmane Sonko concernant kon li nga xamante ni moom moo di médiation bi nee na loolu yëfi boppam la moom moo jëloon proprement initiative yi ngir dem daal di dialoguer ak président Macky Sall ngir ñu mën a xool ni dal mën a daal di amaati ci réew mi gis nañu li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu manifestation yi Auchan nee na nag toll na ci 15 milliards yoo xamante ni daal di na ko ci perte jëmee ci li nga xamante ni jot naa am ak 19 ci ay magasin am ñu daat koy kon saccagé mu ne lu ëpp 2000 kon employé jamono ji liggéeyatunu Auchan di bilan bi nga xamante ni def na ko tey jile bi mu rek daal di xëyee kon bu ñuy wëyal xibaar yi itam jëm na ci manifestation yi nga xamee ni tamit am na taxawaay buñ ci am ndax procureur ci mardi bi tey daal di xam le ni donc lu toll ci 410 personnes dañ ci daal di teg toppee leen tamit ay actes criminels li mu daal di xam le ni nag moom moo di daal di nañuy ubbi information judiciaire contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñëpp ñu bokkoon ci manifestation ñu leen di toppee association malfaiteur en relation avec une entreprise terroriste, participation à un mouvement insurrectionnel, actions diverses causant des dommages aux personnes ou à leurs biens, actes, manœuvres de contre nature à compromettre la sécurité public ñu tënk ko ci article yoo xamante ni énuméré na ko ci ab communiqué mbokk yi bokk na tey li gën a fës ci xibaar yi.